mbokk yi ñuy seetaan di ñu topp fii ci 24 Média TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant di am mbégte jàkkaarloog yéen fii ci 24 Média niñ koy faral di defee dimanche bu nekk ma ci feggoo ak soxna Khady Sall yu ñuy waxtaan ci lépp loo xamante ni ay xew-xew jamono la ci ñëw di ci wax li nga xamante ni moom mooy sunu gis-gis ñuy sant yàlla bu baax nag di julli ci yonente bu tedd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy nuyu bu baax kilifa diine yi fépp fu këru diine nekk ci réew mi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla ndono li nga xamante ne sunu borom ñoom la ko jagleel may leen fan wu gudd ak wér ba lépp loo xamante ne naal nañ ko ngir liggéey ko diine ji sunu borom yéwénal ko ndax loolu mën a ànd ndax jàpp nañ ni dina jur njëriñ ñu nuyu waa jàngu bi di leen ndokkeel ci seen pape bu bees bi nga xamante ne mooy le pape Léon XIV nga xamante ni moom moo wutu ki fi nekkoon te dëddu di pape François. ñi ñaan yàlla mu woyofal ko teñ bi ñu nuyu baax suñu internetu biir réew ak bitim réew mention spéciale diaspora bi ñu ngi leen di ziar bu baax Coro Sarr ngenaar ñi ngi Mama Doga Thiam ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi topp ci diaspora bi ñu leen di ziar bu baax a baax ñuy feggoo nag comme ni ñu koy defee chaque dimanche ak soxna Khady Sall ñu bàyyi ko mu nuyoo balaa ñu xuus ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi soxna Khady Sall. di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi bàyyi xel 24 Média TV di ziar ñëpp di bàyyiwuma kenn su ma demee damay jumbaaduma matal waaye également di ñaanal ñi nga xamante ne ñu ngi ci lalu hôpital yi yal na yàlla fëgg seen bopp ñi nga xamante ne ñu ngi ci prison yi te tuuma yóbbu leen fa yal na leen fa yàlla génne ñi nga xamante ne nii tey ji yàlla def na ni ñu jiituñu yal na leen yàlla yërëm te taas leen ci seen barke yi waajur di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal jàmm ak xéewal sutura gu saawaan baawaan waaye di nuyu waa Mbour waa Diamaguène 2 waa Joal di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne daal ñu ngi fii ci diwaanu Mbour maa ngi leen di ziar bu baax a baax bàyyiwuma kenn waaye également di nuyu njomb ñang maa ngi koy ziar bu baax muy sama naataango maa ngi koy ziar bu baax a baax maa ngi koy ziar bu baax di ziar waa ONCAD yëpp bàyyiwuma kenn su ma limee damay jumbaa duma matal. jërëjëf soxna Khady Sall ci nuyoo bu am solo boobu alors soxna Khady Sall tàngaay ba léegi demagul de. waaw waaye nag ak même poussière bi ci raaxoon fan yële. climat bi moom mu ngi varié tey guddi gi des fois day sedd bëccëg gi des fois mu tàng poussière bi et tout mais nag dañ sant yàlla est-ce que du tamit nawet bi mooy jege si moo tax. temps yi dëkk bi demee noonu. loolu moom ci la. parce que nawet moom saa su ne buy dikk il faut mu ànd ak tàngoor. loolu moom ak poussière c'est normal mais li ñuy wax rek souvent mooy nañuy fexe di moytu li nga xamante ne moom mooy di yàgg ci naaj bi. parce que bu fekkee ne du farata moom mënees naa bañ a génn ci naaj bi surtout nag xale yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a vulnérable donc waxoon naa leen keroog ne dañ leen di may ndox il faut hydrater les enfants loolu dafa bokk ci li nga xamante ne daf leen di dimbali bu baax a baax soxna Khady Sall. waaw loolu moom am na moom il faut tamit ñuy bàyyi xel xale yi. surtout ñi nga xam ne mënuñu wax ñu leen di may ndox ñuy naan. ak di nemmeeku seen doom yi poussière bi ñuy génn yooyu noonu yëpp mën na leen a jox ay jaare biir buy daw ak genre. yooyu noonu yëpp kiiwut daal. ngeen di téye xale yi yenn heures yi ñuy bañ di génn di leen may ndox di leen nemmeeku bu baax a baax. di xool seen état de santé. parce que tamit tàngoor bi ak poussière beeg kii bii nii mën naa jàpp xale. mën na jàpp mag sax waxuma laa xale. mag mu amul soxla tamitam ci naaj bu tàng bi mën ngaa toog bu nekkul cas urgent mën ngaa toog ba kër gi sedd. yaakaar naa ne daal di moytu bu baax te mag ñi tamit des fois am na ñoo xamante ne dañuy mar di tàyyee la naan ñuy naan di naan ndox mu bari dina baax ci lool ci seen wér-gu-yaram tamit ñuy faral di naan ndox ndax jamono ji dafa tàng faaw ngay naan waaw. soxna Khady Sall ku wax tàngoor bi wax aussi li nga xamante ne moom mooy li xew ci plage yi fan yi dégg nañu foofu ci plage yu Mali bu ci Ndakaaru ay élèves yu 5e su ma jumul ñett lañ yoo xamante ne dañu ñàkk seen bakkan ci gannaaw bi nga xamante ne dem nañ di sangu ci ndox mi tey yow loolu bi nga ko déggee lan la def. waaw Mali bu moom loolu du gan ci ñoom loolu moom en général bari na dafay am lu bari. waaw dafay am lu bari mais man dama jàpp man moom du ma nitu plage xam naa looloo tax nag lu bari duma ko ci mën a xam. parce que man c'est très rare laay dem te su ma demee daanaka. su may sangu ci pere bi laay yem génnaat man moom mooy loolu duma amateur géej dama waaw géej moom dañ naan géej amul bànkaas xam naa ne bu ma ñemewoon ndox ba tey dem naa ci gaal waaye damaa ñemewul géej ci boppam laa ñemewul yàlla moo dogal loolu ñemewu ma géej moo tax c'est très rare suñu waa kër yi dañuy dem tout le temps mais man c'est très rare laay dem maanaam moo fa gëjeeg léegi mu am à 2 ans dem plage xam naa nag looloo tax lu bëri duma ko ci xam mais
ñi nga xamante ne ñoo ngi dimbali nit ñi nekk ci diwaanu plage yi ñuy gën a bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoo ngi ñëw di sangu bu ñu waree sango foo xamante ne nii fii danger la ñu jéem leen a dimbali ñu jóge foofu noonu dem beneen côté parce que dina ci baax torop ñi nga xamante ne ñoom lañ teg ci géej gi ñuy surveiller ñi nga xamante ne ñooy sangu ñu leen di gën a mën a dimbali di leen gën a mën a accompagner di leen wax ni ñuy doxalee ak ni ñuy defee xaj na bu boobaa loolu du fa bari ñooñu perte tey seen ay doom maa ngi leen di jaare parce que lu metti la ñetti xale yoo xamante ne nii dañu jàngi ba wàcc dem plage jaaree fa ñàkk seen bakkan mu doon lu metti ñaar ñi ñoo teer keneen ki xawma sax fan la teer na moom mais feneen beneen kii la teer waa teer na ndax démb maa ngi koy seetaan ñu ni teer na metti na trop di ko jaare tamitam waa école bi bu baax a baax ndax lu metti la ay élèves 5 ay xale yu ndaw lañ di leen ñaanal yàlla xare leen àjjana xaj na yàlla moo tudd ni ñoom ñett ñooy àndandoo ñooy deewandoo loolu la yàlla namm ndax kenn ku nekk nee nañ soo rombee sa bis sa deewin ñaaw xaj na lii la yàlla namoon ci ñoom foofu lañu waroon a yem mais nag ñuy gën a bàyyi xel ñi nga xamante ne ñu ngi dem ci plage yi ak ñi nga xamante ne tey jii dama koy lancé ndax Mbour fii nii bi may nekk Grand Mbour di fa liggéey dafa am ay xale yoo xamante ne ay xale yu ndaw chaque dimanche dañ lay romb jóge plage nga xam ne ñii nii seeni waajur sax yëguñu leen dafa bari day am ñoo xamante ne dañuy dem justement soxna Khady Saliou ci loolu laa bëggoon a ñëw waajur yi ndax jàppo ne ñoom itam am nañ ci part de responsabilité bu mag gannaaw bi nga xamante ne war nañuy saytu ba xam seeni doom xam seen emploi du temps waaye itam di waxtaan ak ñoom ci lépp li nga xamante ne danger la jëm ci sangu boobu nga xamante ne ñoom dañ koy faratal di ko def ci jamono yu tàngaay. monsieur Sarr waajur yi ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan mais xale kenn xamul sa doo xam seen emploi ndax tey jii nii mën nañu wàcc war a ñibbi du ñu ñibbi dañuy dem di taxawaalu wala di dem genre di dem di géej yooyu noonu. tey jii yow mën nga bàyyi sa doom sa kër génn du fekk avant ngay génn programme ne booy génn muy topp sa ginnaaw dem plage doo yëg doo tin ndax parce que l'année dernière daaw fii si Aynoumane amoon na fa benn xale boo xamante ni dafa àndoon ak ay moroomam dem géej bi mu demee dafa lab te seen waa kër yëguñu musuñoo xalaat ni ñoom seen xel dina nekk ci dem géej. parce que ñoom foofu noonu ñoom ci angle boobu rek lañ daan yem musuñoo xalaat ni doomam seen xel nekk na si dem géej te ñu nekk ay xale yu ndaw même pas ay 11 ans 10 ans xam nga loolu tamit waajur yi ñu ngi def lu ñu mën de mais xale yi ci boppam ñoo nekk ñoo xamante ne dañoo xóot nopp lu ñuy def doo ko xam dañu ñeme gis nañ groupe bi dem nañ place dem nañ ñëw ñoom it ñu ne dañuy dem plage dafa nekkul loo xamante ne nii man yow tey soo nekkee mag dem plage soo gisee ay xale yu ndaw yoo xamante ne bas âge la ñu am war nga leen a mën a xool ni leen même bu dee dangaa ñëwoon pour sangu sax soo leen bàyyee xel war ngaa mën a xool doxal ni ñuy doxalee nga ñëw toog waxtaan ak ñoom ñi leen géej baaxul nangam sàng man moom tout le temps damay wax samay doom ak keneen géej ku ma déggal doo fa dem ba man même nga nekk mag sama yaay mi ma jur sax sëñ Mbacke bi daan dem géej fit bi da mujj gi daa dem ba du ko tàggu kon nit ñi nañ bàyyi xel bu baax seen doom yi surtout les dimanches yi nga xamante ni jàngiwuñu ñu génn benn heure bi di dem jéem nañu saytu ba xam seen doom fan la jëm géej la jëm wala day dem football et tout xale yi nag kenn mënu leen a téye ndax fa ñuy tàggoo mën nañ laa tàggoo dem football egg géej loolu moom seen défaut la mais nag ngeen gën a bàyyi xel seen doom yi dëgg la loolu am na solo soxna Khady Saliou en tout cas ñu ngi jaal wéjuru ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëddu ci géeju Mali bu boobu ñu ngi leen di ñaanal yàlla mu xaare lañ ci àjjana yi gën a kawe te itam yàlla may seeni wéjur xolu muñ ndax lu métti la lu métti la ñu koy jaal aussi toute la famille de l'école sénégalaise ndax aussi au niveau des écoles aussi mën nañ continuer di def la sensibilisation auprès des élèves di leen di wax les dangers donc de la plage surtout plage boobu nga xamante ne dafa plage du Mali boobu plage bu doy waar du pour xale quoi même du pour mag sax du pour mag te du pour xale parce que man nekkoon naa côté boobu léegi la sax nit ñi am fitu dem fa di sango et tout mais amoon na ay jamono dëgg kenn ñemewu fa woon dem sango ndax danger bu mu danger c'est ba tey tamit daa wàññee ko rek waaye liiwut Mali bu daal ku ko mën a maytu dafa newoon jógu fa waaw ku ko mën a maytu daal nga maytu ko bu baax a baax parce que
géej bu danger mu ngi noonu. waaw ku wax Mali bu aussi wax Mbour parce que fii aussi dëkku géej la. jar naa jox aussi conseil xale yi. ñoom itam ñuy moytu parce que jamono ji bëri nañ ñoom aussi ñi ciy dem. ci plage yi surtout dimanche xam naa tey jii ku fa dem. mu nga fees dell dimanche yi moom doo am sax foo teg sa tànk. muy place bu mu mën di doon doo am foo teg sa tànk day fees dell. mais nag nañ ñaan yàlla rek yàlla defal leen. suturaal leen ba jéye ju ñaaw daal du fi am. amiin jërëjëf soxna Saliou mu nekk Khady Saliou mu nekk donc kàddu yu am solo jëm ci li nga xamante ne moom mooy danger bi géej gi am te xale yi faral di fa dem lu baree bari ci lim bu takku di fa sangu ndax tàngaay bi jamono ji ku ne xam na ni Mbour tàng na Sénégal ci boppam moo tàng. alors tey soxna Khady Saliou ñu fas yéene waxtaan ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci kër yi ñu leen di tuddee mbindaan mu nekk nag catégorie sociale boo xamante ni dëgg la. jamono yi am na nguur gi lim ci yëkkati dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi mais bëgg nañoo càmbar lépp li nga xamante ne ñeel na ñooñu nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci kër yi ñu leen di tudde ay mbindaan soxna Khady Saliou. waa monsieur Sarr daanaka mën naa ni kenn ku yoru sa société bopp rek mbindaan nga fi ngay liggéey. dëgg la xaj na nag dañ cee taamu ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci biir kër yi waaye daanaka mën naa ni ñëpp kenn ku ci yoru sa société bopp moomal ko sa bopp mbindaan nga fi ngay liggéeyee mais. ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir kër yi ñoom lañ ko gën a jagleel ñoom ñi nga xamante ne nii tey jii dañuy bàyyi yaay bàyyi papa dem si beneen kër dem di liggéey di daan seen doole ngir lu ñu am defal seen bopp wala defal seen famille moo leen tax a jóg di ziar tamit ñi nga xamante ne ñoo leen jël ñuy liggéey ci ñoom ndaxte tamit nit di wut liggéey nga jël ko di ko fay muy dimbali ay waajuram dara gënu ko ndax kooku daanaka mën naa ne mu ngi defal yàlla mais tamit du tee ñu mën leen a jàppee comme seen bopp war nañ leen a mën a jàppee comme seen bopp parce que justement soxna Khady Saliou ci loolu la ñuy ñëw ñu war leen a jàppe seen bopp ndax jàpp nga ne soxna Khady Saliou kii liggéey sa kër ndax da nga ko war a jàppe mbaam ñu bal ma ci kàddu yi maanaam koo xamante ne du am benn yoon fu mu noppaloo saa yu yeewoo dafay liggéey ba noonu lay tëddi ndax jàpp nga ne loolu jaadu na loolu moom jaaduwut liggéeyu kër temps la laaj comme ça tey jii koo xamante ne ni day xëy di wàcc bu dee kuy xëy di wàcc maximum 18h wala 17h dina ko fekk mu wàcc bu fekkente ne kuy fanaan la tamitam noonu lañ ko war a defalee 17h wala 18h lay wàcc mais am na si ñoo xamante ne dañuy fanaan dañuy liggéey 7h ba 22h bu ñuy tëdd ñoo ngi si liggéeyu kër gi loolu pour man jaaduwut ndax kooku noonu mën naa ne jàppewoo ko comme sa bopp danga ko jàppee comme mbaam koo xamante ne weer bu dee danga koy fay lépp luy taas ci kër gi moom moo ko war a liggéey man gis naa ci kër yoo xamante ne nii buñ la doon fay 60 000 li ngay liggéey dañ koy bokk ak yow duñ la bàyyi ak liggéey bi waaye si am na ci kër yoo xamante ne nii même xale yi sax bu ñu nelawee yaa leen di yëkkati dem yóbbu leen defar leen tëral leen pour man loolu noonu jaaduwut ma ciy nuyu de passage mère Faty mu ngi dëkk fii nu mu tuddati sax bay dëkk mu ngi dëkk mère Faty maa ngi koy nuyu bu baax de passage ndax nekkoon naa këram daan liggéey di ko liggéeyal mais nag nit koo xamante ne nit ku baax la nit ku yaatu la nit ku bëgg nit la nit koo xamante ne du xaar ba weer bi dee sax ay la 29 la 30 la lay fay da lay fay ba may la boolekaak def la ni boppam ay njabootam tamitam ñëw baax muy alima maa ngi koy ziar mu ngi hôpitalu Grand Mbour nday Maguette depuis Dakar Sidaat depuis Dakar fa lay jàngale arbitre la maa ngi leen di ziar bu baax madame Yade mu ci kër ga maa ngi koy ziar bu baax ndax ñoom dañ maa defoon comme seen bokk billaay wallaay togg gi ñooy bokk añandoo kaf gi ree gi dafa mel ni ci famille bi laa bokk ci kër gi laa bokk loolu noonu dafa doon loo xamante ne nii tey jii kooku dalay ñemeloo mais day am ñoo xamante ne nii ni kooku mel bu ko ñu bëri meloon jamono neex mais day am ñoo xamante ne nii tey jii nii ni kooku mel mënuñu ko mel dañuy naan kii dañ koy fay xaalis kii dañ koy fay heure sàngam bii lañ bëgg mu wàcc man xam nga ban heure laa daan wàcc 2h 14h laa daan wàcc te 9h laay xëy 14h laay wàcc te loolu jafe na si nit ñi dañ la fay téye ba 17h soo xasee ba xëy fomp boo fompaatee suba la ngoon gi xale yi ñooy fomp bu dee togg bi damay togg ñaari fan jabaru Sidaat bi di togg ñaari fan xam nga ne loolu jafe na ci kër dëgg la du fóot du dara yow maanaam liggéey du liggéeyu dara mais dafa nekk nit koo xamante ne mère boo xamante ne dafa oyof baax
di jàppale doomu aadama yi. moom bañ na ko ba bàjjanu gox la mais day jàppale doomu aadama yi ci lu waa kër gi yëg ak lu ñu yëgul moom attan naa miraas boppam maye lépp lu mu yor. xëy di toog di xaar dépasse bu ñu ko wéev. donc su ma la déggee soxna Khady Saliou ki nga xamante ne dañ koy jël mu lay liggéeyal sa kër donc da nga ko war a téye comme ku bokk ci sa biir njaboot li nga yéene sa njaboot. moom yéene ko. tey gis naa fi ñoo xamante ne nii seeni jànk ci biir kër gi ñu nekk di fa liggéey mosuñu bokk ak waa kër gi añ. dëgg la loolu am na. dañ leen di ber te en général ay desitu añ bi lañ leen di jox en général ay loo xamante ne nii lu jaaruwut parce que nit waroo koo ber. man yaakaar naa ni ñëpp ñoo yem ca yàlla. fii koo fi kenn gënu fi kenn ki gën yàlla rek moo ko xam. wallaay dëgg la. bu fekkonte ni kenn ku ne xam nga kii moo gën. doo sonn mais ki gën yàlla rek moo ko xam. man contre naa ko jël jànk di ko ber contre naa ko jël jànk yóbbu ko ci néeg boo xamante ni présentable. mais yow ki nga xamante ne yow soxna Khady Saliou da nga koo ber te li nga lekk moo la ko toggal loolu est-ce que xel nangu na ko. xel nanguwul loolu dafa am ñoo xamante ne nii seeni xel du xalaat. ndax ku sa xel di xalaat waroo mën a ki nga xamante ni moo la toggal ba mu pare yàq nga ber ko. kooku bu sa xel di xalaat bu fekkente ne lu bon la wala lu ñaaw la wala salte la. moo tax nga ber ko. yaa ngi ci erreur. dëgg. ndaxte moo togg ba mu pare jox la nga lekk. ndox booy naan moo la koy jox. kon kooku noonu soo ko wóoluwul ba di ko ber waaye di dab na la. dëgg la. doomu aadama yi nag seen xel yi nit ñuy xalaat ñenn ñi ni ñuy xalaatee. bokk nag ñeneen ñi ni ñuy xalaatee. parce que man jàpp naa ne ber nit yow ban avantage la amal. dëgg yàlla amalu la benn avantage sax. amalu yow bu fekkente ni mbindaan bi nga jël si kër gi bu doon salte la muy togg lu salte doo ko jël muy liggéey sa kër. bu dee affaire mystique la fu mu jaar bu la bëggee mystique fu mu man di jaar mën na laa mystique ndax moo nekk ci sa waay. kon am na yoo xamante ni jaru ko fi. am bu mu la tax a bew. ki ñëw dafa jóge dëkk ak dëkk ñëw di daan dooleem. su amoon tey jii du ñëw sa kër di daan dooleem day toog ca la mu am. mais dafa jóge dëkk ak dëkk ñëw di daan doole. kon bu mu tax nga koy minimiser wala nga koy xeeb wala dara déedéet. te ndax tey jii xamoo suba moom ëllëg lan lay ami situation bi nga nekk ëllëg mën na caa nekk yàlla def la tolof nga daw ba daanu këram. bu boobaa loo ko lebaloon ci lu bon bu la ko fayee. musiba am. dogguma la soxna Khady Saliou léeg-léeg da ngay gis maanaam ñi nga xamante ne dañuy fanaan du ñu nangu ñu fanaan ak seen i njaboot. dañ leen di ber ci kon dañ leen di ber ci néeg boo xamante ne léeg-léeg sax aspantere lay doon ñu sànnil ko fa loo xamante ne maanaam. dëgg la kenn xamul ndax mat laa mer gàddu boo xamante ne. mer gàddu lañ leen ay méttitu yaram képp. kese donc loolu moom jàpp naa ne aussi lu ñu war a xoolaat la. ci li nga xamante ne mooy nekkinu ñuy liggéey ci kër yi fii ci biir réew mi ne. te bu fekkonte ne dañ lay bàyyi nga nelaw sax ba 8h mu neex. fajar lañ lay yee. jugal defaral xale yi ñuy jàngi. léegi yow mi jur say doom mënoo jug toppatoo say doom ñu dem jàngi. ki nga xamante ne nii dafa xëy 7h di liggéey ba 23h 0h muy doog a tëdd bu tëddee tuuti nga yee ko ni ko jugal defaral xale yi ñuy jàngi loolu si lan la bokk. ba ak bu leen neexee seen garage la ñuy aménager utal ko fi poxos boo xamante ne fa lay tëdd. du tëdd ak njabootam. loolu rafetut sénégalais yi nañu bàyyi seen xel yi nga xamante ne nii lu bon moo ci nekk. nañuy jéem a rafetal. àdduna lépp rafetal la ndax tey jii kooku ngay maltraité di ko toroxal àdduna mën naa dox ba mu doon sa mbokk. bu boobaa da ngay rus. ndaxte mbokk fi mu toll ni Sénégal àdduna mën naa ne dafa xat. te daanaka ñëpp ay mbokk lañ bu ñu waxtaanee ba ci biir bu ñu xoolee ba ci biir ay mbokk lañ wala ñu doon ay dëkkandoo yu yàgg. kon nag nit ku nekk war ngaa mën a bàyyi xel ki ñëw ci sa kër di daan doole. léeg-léeg soxna Khady Saliou dañuy gis koo xam ne dafay liggéey ci kër dana dem ba njabootu borom kër gi dañ koy taq ba nga xamante ne bu ne tey damay bàyyi nga gis xale yi di jooyoo. dëgg la loolu gis nañ ko ay yooni yoon. dëgg la loolu pour yow lan lay firndeel. waa dama ciy joxe exemple rek benn policier bu nekkoon côté bi dañ ma ko doon expliquer mooy sooda mi may waxtaane chaque jour moom xam na ko bu baax da ko doon expliquer fan yee dañoo toog ñuy expliquer te ci affaire liggéey ak yooyu mu ni diw de bi jabar ji gaañoo doon na wër jabar mais amut léegi doom ji moo ko proposé pour mu takk jànk bi ci kër gi ndax jànk bi takk xale yi takk gi ñu ko takk ak féete gi ñu ko féete woo xale yi ñoo ko gis ba mu doy ko ñun ko papa takkal gi ndax kii mën naa nekk ak ñun. xoolal loolu rek. te loolu noonu
tey jii nit moo koy liggéey ci kër. man du damay liggéey si kër fekk naa fa ay xale même lu ñu réew dinaa leen jéem supporter. dëgg la su ma mënta def ak yow kenn ku nekk yaa moom sa kanam la ñaan kanam kasala kooku tëjal ma xam ko. dëgg la may téye sama bopp ci yow. di continuer sama liggéey. duma la ñàkk keesa. duma la saaga duma la def loo xamante ni nii luñ may xeebee lay doon. dëgg la duma ko def. dëgg la mais nag dinaa xam sama bopp bu fekkente ni ku ma déggal la nag danañ mën a ànd ci jàmm kaf ree su ma gisee lu jaaduwut ma ne la lii jaaduwut bu dee xale bu ndaw la xamul dara. jéem koo teggi ci yoon ba mu nekk jéem koo teg ci yoon bu baax. nit di liggéey si kër lu tax sa yaay bu demee ma jàpp lu dóor ba ngay bëgg a dee mbaa ma ñoppati wala ma lii la def la loo xamante ni daal heure boo ma gisee doo ma ñemee su ma la xoolee di nga dangay patiner. loolu moom man digaluma ko benn jànk bi liggéey. xale yi ay moomin lañ. ku leen tegg ci benn yoon teg leen ci benn yoon. xale xamul yàlla waaye xam na yat. waaye nag mën ngaa éduquer xale te doo ko dóor. doo ko saaga doo ko def lu ko metti mais mën nga kaa éduquer. xale boobu tey ëllëg mën naa dem ba takk la. dem ba nga xamante ni tey ëllëg mën nga faa nekkin bu rafet. ba ëllëg nga am fa jëkkër si famille boobu noonu. nga xam ne sa nekkin bu rafet rek moo la may loolu nga fa am. kon jànk yi tamitam ni ñuy liggéeyee nañ xool tamit seen diggante ak ñi ñuy liggéeyal. ndaxte nag xaalis dafa neex lool si xol. nga génnee ko di ko fay nit. te la nga bëgg ci moom mënoo ko am neexut. justement dinañ ñëw ci loolu nga xamante ni tax moom mooy côté parce que ku wax fii wax fali daañu junj aussi li nga xamante ne moom mooy xew ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fay liggéey alors dama bëggoon rek nga sànni kàddu. ci ñi nga xamante ni soxna yi nga xamante ne dañuy jël mbindaan mu leen di liggéeyal waaye duñ leen wóolu ci dara. ak seen jëkkër waaw du ñu nangu sax mu may jëkkër ji ndox wala mu taajal ko añ. yow soxna Khady Sall loolu ban kàddu nga ci mën a sax. loolu moom d'accord naa ci moom. waaw parce que jigéen boo demee bay sëy wut jànk mën na laa defaral sa kër mais yow li war ci sa jëkkër pour toppatoo bi yow la war ndax moom takkul jànk bi yow la takk kon jànk bi da lay liggéeyal. góor daa gàtt xel. non même bu dul loolu sax gis nga góor sëy ji su fekkente ne yow añ nga woo jànk bi mu taaj. ndox nga woo jànk bi mu may ko. sangu nga ne jànk bi duyal ko ndox. tëdd nga ne lalal ma lal bi. bu yàggee ku jànk ba lay gis nag dootu la gis. dëgg la. wax dëgg yàlla bu yàggee. jànk ba lay gis dootu la gis. am na fi nag tey ji dangay dox di loolu di am ba muy takk ñaare takk jànk bi ngay daanu kirisakal yi fekk yow ba sëy jotee sëyoo woon jànk bi nga doon sëyloo kon nag kooku la mu gis ci jànk bi ba takk ko moo ko xam xañ na boo ko defaloon du gis jànk bi. tey jii nag am na ñoo xamante ni moom lépp loo xamante ni moo warloo seen diggante ak seen borom kër jànk du leen ko defal ñoo koy defal seen bopp. te loolu noonu yaakaar naa ne moo war jigéen buy sëy bañ di toppatoo sa jëkkër ndax sa jëkkër jànk bi weer dee mu fay ko xaj na fobeere yeeg bale yeeg ak bu fekkente ne dangay liggéey ngay togg ak yooyu noonu man jàpp naa ne ku yor jànk di liggéey tous les jours sa jëkkër di liggéey tous les jours ba weekend jot war ngaa mën a dugg ci waañ bi toggal sa jëkkër jox ko mu lekk toppatoo sa jëkkër mënu see ñàkk mais nag soo bëggee bàyyee lépp jànk bi ku góor ki bu gàttee xel tuuti bu xoolee jànk bi dina ko takk te boobaa booy daanu crise day fekk ne yow yaa ko liggéey kon nit ku nekk boo amee sa borom kër soo ko mënee di toppatoo te bañ koo jox jànk bi nga koy toppatoo xaj na nag góor moom kenn mënta mucc ci jigéen mënta mucc ci moom xaw ma nuñ koy waxee ndax góor moom mooy loolu waaye nag yow li la war nga def ko ndax boo defee li la war ëllëg bu nit ñëwee même bu ku góor ki xoolee jànk bi takk ko sax dañ naan moom kat la ko warloo woon ak jëkkër mu ngi ci woon mais bu fekkente ne li war sa diggante ak sa borom kër defoo ko mu takk jànk ba ñëpp dañ naan xamoon nañ ko ndax du yendal du fanaanal lépp jànk bee koy def. dëgg la alors soxna sa Khady Sall yow am na beneen mbir boo xamante ne dañ koy nemmeeku ci également ñi nga xamante ne dañuy am jànk di leen liggéeyaloo ci seen i kër léeg-léeg nga gis koo xamante ni jànk bi day ñëw mu koy indi ay façon seetlu di jël xaalis di ko teg ci wet gi pour xool ndax kii jub na wala jubut. beneen bi aussi ñu gis souvent koo xamante ne dafay liggéeyaloo jànk ba weer ne du am lu mu ko fayee mu jiñ ko sàcc wala ni mel. pour rek mun a fexe ba. débarrassé wu ci moom alors loolu tey pratique yooyu yow soxna Khady Sall nan nga ko gisee. loolu man pour man ñi koy def ay jigéen yu bon lañ baaxuñu. ndax tey jii yow mënoo doon jigéen kooku doon jigéen mu ñëw di liggéey soo amul loo ko fayee bul ko jël. dëgg la. waaye mënoo koo liggéeyloo ba weer bi dee nga jiñ ko sàcc ni daa jël sama alal fii dara mosu fee manqué nangam sàngam. jël samay tàkkaay waaw daal di koy jiñ sàcc collé ko motif génnee ko mbaa nga tëjlu ko
loolu dafa ñaaw ci diggante jigéen ak jigéen. nga mën a toog ba pare toog ak sa conscience tranquille te dara du la ci fekk. xam nga ne loolu ñaaw na. am na si nag ñoo xamante ni nii su nit dee liggéey fu ne la ñuy teg seen xaalis di seetlu. waaye boo nekkee ko doy lu dëgg xaalis boobu doo ko soxla. wala foo ko romb di nga ñëw ni ko tata diw nangam bii kat dama ko faa fekk bu dee sama morom nga ñëw ni ko diw nangam bi de fii laa ko jëlee. bu ko defee foofu noonu mën nga faa am buntu. tamit di bàyyi ñuy bàyyi xel di dem tamit ci agence yi. ak koo xamante ni tey dangaa waxaale nit liggéey bii ni ko togg la ak fomp fóot boo ko ci soo demee ba ci biir dugal ci fóot jànk bi bu nekk kar Babacar Fall moo fay wàcc su fa wàccee dina lijjanti lépp ba mu ne kocc ni ko rek bu fekkente ni nag ki la jël dafa bëgg kii njuuj njaaj dangay arrêté la nga fa am mu fay la ko ñu xoolalaat la feneen. muy kii yu baax mais nag tey jii mënoo dem wër dem wër sa bopp amal sa bopp li ñu waxaale comme ça tey jii suñ la ne woon bàcc la nga bàcc semaine bi ci topp ñu génnee la ñetti yére mag ne sama yére la bàccaaleel ma ko nga nangu ko loolu mooy continuer. man nit duma la nangul mukk loo xamante ne nii mënuma ko lu ma commencé wut duma ko yeggale. dëgg la mu nekk lu am solo soxna Khady Saliou wax fii wax fële mën nañu sànni kàddu itam ci comportement ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci kër yi. parce que wax nañu en tout cas ñi nga xamante ne ñooy jël ay nit di leen liggéeyloo. mais des fois aussi nga jël koo xamante ni dana fexe dox sa diggante ak sa jëkkër. dëgg la. dana loo fa teg mën na ko jël. loolu am na. léeg-léeg sax dañuy dem ci ay sëriñ ngir tàqale la. dëgg la sa jëkkër wala lu ni mel. dëgg la loolu yëpp def cee nekk. tey jii boo doon wax aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci kër yi ban taxawaay ak ban comportement la ñuy xaar ci ñoom pour que ñoom itam kenn du leen lut baaraam. monsieur Sarr am na ci ñoo xamante ne nii. mën naa jàpp ne ñooñu liggéey taxu leen a jóg. waaw parce que tey jii mën ngaa xëy kër gi tey fu ma jaar liggéey fa sarme borom kër ga. boo lijjanti def say pexe ba dugg si kër ga loolu dong moo la fa yóbbu liggéey du la fa yóbbu daf lay jaral day mel ni am na benn série bu doon daw muy Penda Wurus doon ko def ak patron liggéey sax def na ko façon liggéey bu ne liggéey na ko dafa jàpput dugg na si kër ga liggéey fa yóbbu fa yaayam yóbbu fa sëram ñu nekk ci kër ga di fa liggéey tante bu ne tante na ko waaye sottiwut comme loolu noonu tey jii man loolu laa mën a jàppee ñi nga xamante ne nii ñu ngi dem di uti liggéey di sarme jëkkëru jàmbur wala di def di ut ay liggéey ak yooyu man jàpp naa ne ñooñu daa mission bu leen fa yóbbu waaye du liggéey. am na ci nag ñoo xamante ni dañoo habitué loo moomuñu seen loxo lu waaye teg ñu jël ko loolu moom da ciy am. mais nag souvent bariwu ci am na ci ñoo xamante ne dañ koy def am na ñoo xamante dañ leen di taqal. souvent bariwu ci mais man jàpp naa ne yow ku sa daan doole bu la taxee jóg di nga xool leneen lu dul ay jëkkëru jàmbur wala weccatu jàmbur bu mu teg. man jàpp naa ne man bul fekkente ne loolu moo la yóbbu. doo xool loolu lépp mais nag am na ci ñoo xamante ne mission moo leen di yóbbu. tout à fait ba tax na même solin. dañ leen tey jii boo solo. doon jànk warut a tax ngay solu yenn solu yi. di def sër ak tiset ñoom jàpp nañ ni jànk loolu rek la war a sol ci kër. yére bu présentable tamit. daf ciy baax nga toggal nit jox ko mu lay xamoo fu sa gan di ñëwee ñu naan la yow sa jànk bi moom moo dene sa jànk bi nangam na di. doomu aadama li mu tàmm mënu ko bàyyi bu fekkente ne solu la tàmm solu boobu mënu ko bàyyi ak fépp fu mu mën di liggéey solu boobu mënu ko bàyyi. bu fekkente ne nag sër ak tiset la tàmm wala abbaay kenn mënu koo dindi ci moom. loolu la tàmm kenn ku ci nekk. ni nga ko jëlee noonu gisee ko noonu jëlee ko noonu habitude am boobu mu yor noonu ci wàllum solo bàyyi ko soloom rek yow loolu sa yónneeku ci. dëgg la mu nekk ay kàddu yu am solo soxna Khady Saliou xam nga gouvernement bu Sénégal dafa jël ay mesures ngir daal di xoolaat li nga xamante ne moom mooy payooru en tout cas ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci kër yi mu def ci nag ay jéego yu am solo gannaaw bi nga xamante ne daal dina teg barème bu bees. daal di ko wax dëgg yàlla yokk bu am solo mu nekk loo xamante ne en tout cas sénégalais yi wuute nañ ci gis-gis parce que ñenn ñi ñu ngi naan boo ne nañu yokkal ñiy liggéey ci kër yi te seeni patron yokkaloo leen loolu itam mun na indi ay jafe-jafe. ñi nga xamante ne moom noonu la ñuy jëlee en tout cas ñiy liggéey ci kër yi. ñaareel bi mooy est-ce que donc dina ci yoonale ay mesures yoo xamante ni dina ko mën a permettre
muy dugg ci kër yi pour mun a vérifier réellement ndax nit ñi ñu ngi appliquer mesure boobu parce que Sénégal dana doon loo xamante ne xaw ma nan nañ koy fexe ba lijjantee ndax kër yi macha allah bëri nañ yan moyens la ñuy utiliser pour mun a dugg ci kër yi ba xam ndax nit ñaa ngi utiliser barème bu bees bi nga xamante ne moom la nguur Sénégal teg loolu mooy wax ji soxna Khady Saliou. ah loolu day lu yéeme la parce que Sénégal ni mu toll boo bëggee contrôler kër yi fay jànk yépp yaakaar naa ne yomb yóbbu leen ci ay agence xanaa agence yi waaye tamit am na ci ñoo xamante ne nii duñ nangu agence dañuy bëgg di wëral seen bopp mais nag am na ci agence yoo xamante ne nii nag moom li ñu lay des fois li ñu lay dagg day bari li ñu lay dagg day bari mais nag man loolu kii président wax man yaakaar naa ne da ko wax na ko mais góoma ne lu sénégalais yi di appliquer lay doon parce que tamit jànk bi la mu lay liggéeyal dañ ko war a appliquer ankay tax man d'accord naa ndax ki lay liggéeyal mënoo koo fay mais dafa fekk ni yow tey ji bu fekkente ne tey fomp ak kii doo ngay liggéey fomp kese ngay liggéey fomp rek wàcc ñu bëgg la ci fay 60 wax nga dëgg de ça dépend aussi ci li ngay liggéey waaw kay yow fomp rek wàcc ñu bëgg la ci fay 60 000 kay togg te léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne dañuy jël ay fóot kat sax waaw kay togg nga fay ko 60 000 kay fóot nga fay ko 60 000 xanaa yow bu weer deewee sa salaire jeex nit danga koy teg loo xamante ne mën na ko nit mënta daw dem liggéey ñëw war see jàppale njabootam war a yor famille am war a fay jànk nga teg ko benn somme bi tamitam day metti te jamono fi mu toll nii dafa metti te yaakaar naa ni tamit bëgg surveiller kër yëpp ñu xam li ñuy fay mënul yomb xanaa dañuy dem ci séeréeru njegeñaaw yi nga xam ne ñu ngi njegeñaaw ñu def benn association yi ñoo bokk fi ñuy liggéey ñoom bu boobaa dinañ mën a waxtaan ak joomaay ñu xam li muy fay loolu donc laa fi gis de en tout cas jamono ji métti na métti goo xamante ne nii ñiy fayeeku ba ñu fay leen li war ci seen digganteeg ñoom de li seen àq li nga xamante ne moom dañu waxaale ñoom ñu fay leen ko de waaye tamitam ñiy fay tamitam ñu am yërmande ci ñoom ñi nga xamante ne seen liggéey tamit am na loo xamante ne nii dafa war ci ñoom ñu koy def dëgg la mu nekk ay kaddu yu am solo soxna Khady Saliou waxtu bi nag mu ngi ñuy dab ñu bàyyi la nga tàggoo waaye tam wax li nga xamante ne moo xew ca place ba. waaw c'est ça bala ma jàll foofu ndax damay tamit ñi nga xamante ne ñu ngi liggéeyloo nit di leen ameel àq ndax monsieur Sarr. des fois nga liggéey ba weer dee ñu lay fay par 5000. par 10 000 waaw di la ko trans. nga loolu baaxut ci liggéeykat bi. tamit bàyyi leen nit ñi nañ bàyyi ñi may àq baaxut. àq dafa sew ndax man liggéey naa fenn foo xamante damaa liggéey ba weer dee ñu fay ma lii ni ma bu subaa nangam may dem ñu naa ma tey suba ginnaaw suba ba deseel ma bàyyi kooku xaalis bi liggéeyal naa nit 1 mois ba liggéeyaat 1 mois 20 jours mu doog may fay 1 mois bi damaa bàyyi may ko 20 jours yi nga xam ne loolu jaarul loolu àq la te ay doomu aadama ñu ngi koy def ay nit yu ñuy liggéeyal am na si nag ñoo xamante ne ni wax dëgg yàlla balaa weer a dee ñu fay la wax dëgg yàlla ma ci may ñaan ñëpp ñi nga xamante ne nii ñu ngi yor ay jànk ci seeni biir kër di leen wax ne jànk du mbaam mbindaan du mbaam daan sa doole la ut loo am ak loo yóbbu la fii kenn koo xamante ne nii doo mbindaan bariwut ndaxte képp koo xamante ne yoroo sa société bopp moomal ko sa bopp fa ngay liggéeyee mbindaan nga fa kon nag nañ jàppale ñi nga xamante ne ñu ngi daan doole si seen ci biir kër yi ak di daan doole fépp foo xamante ne fépp fu nit nekk di daan sa doole la nañ lay bàyyi xel à temps bu weer deewee ñu fay la sa xaalis nga mën cee dimbali ci sa njaboot ndaxte nag njaboot gi dañuy toog di la xaar yaakaar la te bu boo loolu jotee te dafa loolee rek dañ naan am na ko dafa bañ ndax mu ngi liggéey ñu koy fay nañuy jàppalante ci suñu biir ndax àdduna amul solo te yaakaar naa ne dundu gi gudd na gudd goo xamante ne nii lépp surprise bu nekk mën naa may ñaan képp koo xamante ne rek yaa ngi yor jànk nga jàppale ko rek bu weer deewee ak employé bu mu mën di doon ci àdduna boulangerie beeg ñépp ku mu mën di doon rek bu weer deewee nga fay leen ci jàmm. dëgg la soxna Khady Saliou ñu bàyyi la nga daal di tàggoo balaa ñoo yëkkati li nga xamante ne moom mooy jotaay bi alors place ba moom. waaw ana gaaya maa ñu ngi ñëw. waaw gaay moom ñu ngi ñëw bu baax wax dëgg yàlla ñu ngi ñëw bu baax te maa ngi am mbégte ci ñoom saa su nekk. tax du ma tàyyi du ma sonn ci ñoom waa ONCAD ñu am fa benn association boo xamante ne mooy yeesal ONCAD mooy ziyaare ki nga xamante ne mooy tumaane mooy président bi waaye Abdou Diouf àjjuma jegaan ak Fallou duma leen fàtte ñooñu nga xamante ni samay client lañ yor fa benn association bu mag boo xamante ne mooy yeesal ONCAD ñuy liggéey bu am solo di def ay setal doo de sang lépp loo xamante ne war na si quartier rek ñu ngi koy def maa ngi leen di ñaanal seen association boobu
fi ngeen ci bëgg a yegg yàlla na leen fa yàlla yeggale. waaye di ziar waa onkan ñëpp bàyyiwuma kenn di ziar bari maa ngi koy ziar bu baax borom magasin bi di ziar tamitam Youssou waa boulangerie bi duma leen fàtte Gora Sall Ibou maa ngi lay ziar Ahmed mi nga xamante ni mooy borom boutique bi maa ngi lay ziar bu baax di ziar ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi foofu si onkat saa su ma ubbee ñu ngi fees dell sama buntu place bi di kaf ak man di réew ak man di ma jox seen yére ma leen di liggéeyal macha allah ñuy ay clients yoo xamante ni clients yu fidèle lañ may ziar sama clients yépp wax dëgg yàlla kontaan naa ci yéen saa su ma leen liggéeyee rek boo leen demee boo leen di ñëw indiwaat keneen kooku bu demee ñëw indiwaat keneen wax dëgg yàlla yéen a ngi ciy jàppale doomu aadama du yëkkati sa xaalis di ko jox déedéet jàppale doomu aadama mooy yaa ngi ko fekk fa muy liggéeyee nga di ko jox liggéey mu lay liggéey wala nga yor say conseil di ko conseil jàppale doomu aadama mënta weesu loolu kon nag maa ngi leen di ziar bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci diwaanu onkat maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. jërëjëf soxna Khady Saliou il n'y a pas de sot métier la tubaab bi wax bépp liggéey boo xamante ne yaa ngi koy def te mu dëppoo ak yoon boole ci sell dëgg la nekk loo xamante ne sunu borom nangu na ko jàpp ci ngooy ji dëgg la jaaykatu café bi moo ci yem jaaykatu màdd bi ka yor taabal daaj ko ne ca bopp koñ ba ñooñu ñëpp la ñuy def macha allah buñ ci ngooyee jàpp sellal ko rek sunu borom dina leen ci fekk defal leen ci wërsëg bu kawe seen njort kon nañu fonk liggéey waaye itam fonk liggéeykat bul yàlla defee nga am kenn koo xamante ne dafa nekk sa kër di daan doole jàppal ne yaa ngi defal yàlla ndax loolu nga xamante ne mu ngi ko fay jëlee tuuti na bëri na mun naa am njaboot a nga ciy dund loolu nag dafa nekk loo xamante ne ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel soxna Khady Saliou ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci kaddu yu bul tëj de acca bopp macha allah bismillah du ma fàtte ki génn ci bopp bi muy Ndeye Fatou Diallo sama rakk ji moo génn ci bopp bi nee naa ko lu mu fixé wul rek du ne baaxut Ndeye Fatou Diallo waaw moo génn ci bopp bi képp koo xamante ne bëgg nga ci rek boo ko contacté incha allah moom ci lay yëngu waaw ci lii lay yëngu wax dëgg yàlla bopp bi nice na trop kontaan naa ci waaye di ziar sama yaay ji nga xamante ni mooy ndaag gay ndaag fàllilu mi nga xamante ni mu ngi Dakar Ouest Foire Ndeye Fatou daa war a ñëw di ñu defal makki dina suñuy invité waaw loolu moom dina ci sawar ndaag fàllilu mu nga xamante ni ndaag gay mook sama yaay ñoo bokk papa muy sama yaay géy ma siré ise Dieye Fatim Penda Lat Sukaabe Ngoone Laatir maa ngi lay ziar bu baax moom nga xamante ne nii mooy borom Ouest Foire dee naa ko lépp loo xamante ni solo la habillement homme femme parfum dàll lépp loo xamante ni lii la rek moom ci loolu lay yëngu muy sama yaay joo xamante ni dafa baax wax dëgg yàlla doomoo nañu baax na si ñun bëgg nañu moo kooku su may wax si moom sax wër na yàlla dañuy yaakaar ni lii la dafa nekk nit koo xamante ne ni billaahi du alal moo tax mu bàyyi nit déedéet amut ba pare daanaka mën naa ni am du nuñ koy waxee sax amam demeewut noonu mais dafa nekk nit koo xamante ne nii daf ñoo bëgg wax dëgg yàlla fonk nañu teg nañu place ma koy ñaanal rek place am boobu lépp lu mu ci bëgg yàlla na ko yàlla defal ci barke Seydina Mohamed waaye tamit di wax ni temps yi TikTok bi xaw ma Facebook bi am na benn daam boo xamante ni ñu ngi wax ni client moo ko arnaqué mooy ñiy def nattu téléphone yi waaw te mu mujj. xadi il paraît que xadi caam la tudd. waaw ma koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm rek. jël numéro téléphone client yi bañ a fay mu def ko ci internet. waaw loolu yaakaar naa ni jaaduwut comme sama waa ji ni mu koy defee rek muy taalibe Cheikh mi nga xamante ni saa su nekk dama koy tudd muy nit ku baax gis nga monsieur Sarr nattu téléphone yi baax na lool mais nag danga koy dem police. soo jëlee carte d'identité doom comme ni mu koy defee day jël sa photocopie carte d'identité yóbbu ñu légaliser ko police natt bi police la àndal moom police parcelle koo xamante ne bokk nga tey boo bokkoon sa signature nga police parcelle soo teggee nattoo yaa ngi directement police parcelle ndaw si nag maa ngi koy ñaanal ndax lii ko dal xaj na erreur la ndax kenn ku nekk mu ngi wax mbaaxam ma koy ñaanal yàlla na ko yàlla génne ci situation yi mu nekk taalibe Cheikh nag mu ngi def ay natt yoo xamante ne natt yu baax la yoo xamante ne nii tey jii téléphone boo bëgg muy X la commencé ba 16 mu ngi ci mu ngi koy def ay natt yoo xamante ne natt yu baax la képp koo xamante ne bëgg nga ci rek soo ko woowee rek incha allah moom dina la teg ci code ma joxe numéro bi di 77 319 84 15. 77 319 84 15 vente sur facture lay def ba pare en même temps tamitam day def ay essence natt yu wóor te garanti wax dëgg yàlla man ñeme naa ay nattam
te keneen ak keneen tamitam ñeme nañ ay nattam ndaxte wóor na garanti na te amul njuuj njaaj te képp ku teggi da ngay jot sa téléphone à temps. waaw ma joxewaat numéro bi 319 84 15 may ziar ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi biir Mbour waaye di ziar ñi nga xamante ni ñu ngi def lu am solo muy benn association boo xamante ni solal turandooy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam la. ren ji di 3e édition ñu koy def chaque année ñu koy def. ren ji xottil nañ leen ba pare ñawal leen mooy képp koo xamante ne ni turandoo Seydina Mohamed nga te say waajur seen loxo jotul seen ginnaaw. dañ la fay fekk jox la yëre. ma leen di ñaanal rek yàlla na koy yàlla yokk. ku ci mel ni Xaadim Bamba say ñuy def liggéey bu am solo may ziyaari waa Mbour ñëpp bàyyiwuma kenn dina wax ne rek waxtu bi dañoo xoj maa ngi tuub ci ñi nga xamante ne jotuñoo dégg seen dédicace xaw ma lañ koy wax xaw ma nuñ koy waxee noonu. tudduñu seeni tur maa ngi leen waaye diaspora bi tamit maa ngi leen di sant bu baax a baax parce que gis naa seen taxawaay tamit ci 24 Média TV vraiment lépp loo xamante ni dugal naa ko sama followers yi ñu ngi koy seetaan TikTok compte TikTok Facebook ñoom ñëpp ñu ngi seetaan lépp maa ngi leen di ziar bu baax di leen wax nag di leen jox dig daje ba dimanche ak jàmm incha allah rabbi. jërëjëf soxna Khady Sall yi ñuy ziar bu baax diaspora bi ni nga ko waxee ngenaar ñi ki nga xamante ni moom mooy Coro Sarr Mamadou Ga Thiam ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy topp fii ci 24 Média ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm di leen sant ci kóolute gi alors di leen di jox dig daje en tout cas donc fii ci 24 Média TV ci beneen dimanche ñu dikkaat ci li nga xamante ni moom mooy seen xew-xew yi waxtaanu xew-xew yi jamono jërë ngeen jëf ñu leen di sant bu baax di leen gërëm.